asalaamaaleykum waa communauté Galsen Tube ñu ngi leen di nuyu di leen ziar xam naa vidéo tey bi nag vidéo waa message yu jaale lay doon muy catastrophe bi nga xamante ni am na fi démb ñuy ñaan yàlla ñi nga xamante ni ñëpp ñàkk nañ ci seeni bakkan yal na leen yàlla yërëm te yal na leen yàlla xare àjjana parce que li ci ëpp solo mooy loolu li ci ëpp solo coolu mën na bëri mais li ci ëpp solo mooy yal na leen yàlla yërëm te yal na leen yàlla xare àjjana. leneen li ci ëpp solo tamit ci sama xalaat mooy ñu jéem a fexe réew mi nu ñu fiy jëlee corruption parce que lii yëpp boo ko toppee di ko topp ba ca reen ba corruption lay doon rek waaw parce que garab boo tolloo fa sori di seen xob yi rek ngay gis boo jegesee di nga mën ngaa gis tóortóor yi wala doom yi boo gënee jegesi mën nga gis tronc bi waane boo ñëwee ba ci taat bi tamit am na loo xam ne loo ko jege mën nga ko bañ a gis muy reen ya te buñ ne garab gi reen yaa tax parce que reen mooy njëkk a juddu dugg ci suuf li ci kaw soog a génn noonu lay doxe lii tamit xew démb boo xoolee liy ndey ji sabab ko dëgg corruption la je m'exprime li tax ma ne corruption la mooy ay oto bu ñuy daw ci réew mi accident yi di bari ñu jékki-jékki ñu ne waaw tali yu bon yi la ñu commencé di defar tali yi léegi tali yi baax accident bi fi mu amee tali bu baax la donte bu gënoon yaatu ñu jël bu doon ñaari oto yi dem dañu am ñaari voies yu dem oto yi ñëw am ñaari voies pour ñëw am miir bu dox seen diggante waa ji même bu nelawee tam mën na bañ a daje kii jàkkaarloog ma waaye loolu entre parenthèse la ñu dem ba yàgg ñuy wax chauffeur yi léegi chauffeur yi ku leen di jox permis état moo leen jox permis chauffeur bu ñu jox permis te warta am permis kan lañ war a punir chauffeur bi ñu jox permis wala ka ko jox permis lu tax mu jox ko permis te warta am permis corruption. oto bi nga xamante ni modifié nañ ko te kenn war koo modifié liñ modifié yëpp nekkul ci carte grise ba muy romb di dem te kenn du ko wax dara lu tax corruption. oto bi nga xamante ni lam yeb ci kaw oto ba mu ëpp li nekk ci biir oto bi te bu dee ci bis yu mag yi ñi ko liggéey oto yooyu kenn war koo modifié di tegaat ci kaw porte bagage di ci def ay bagage waaye loolooy réalité réew moo fi am oto yi bu ñëwee du ñu indaale porte bagage dañ leen modifié def ci porte bagage parce que car yu mag yi transporté nit ñu bari boo xoolee nit ñi bu ñu toog fi ñu toog day kawe yow boo yoree particulier rombante ñoom sax ñun dañ lay tiim parce que ca kaw la ñuy toog xam nga kon ci suuf am na lu fi nekk te oto bi ca kanam rek la moteur bi nekk wala ca ginnaaw sa bu dee bis yu mag a mag di cëpp sax moteur bi du nekk ci kanam mais ca ginnaaw lay ne ginnaaw oto ba loolu ci suuf yëpp lan lañ fa def foofu à part réservoir ba fu ñuy dugal ay bagages boo xoolee oto yi dinañ am ay porte yu mag ci suuf wante boo ko yëkkatee danga fay mën dugal bagage yu baree bari foofu lañ koy sol bagage ba mu fees muy bagage ñuy voyager jël ci kaw porte ba dugal fa bagage ñuy yóbbante ay ëmb ay saak ay lal ay armoire ay xar ay bëy ay saaku et cetera ay matelas lépp lu nit di yóbbante rek ak commerçant yi jënd ay marchandises di ci dugal ñu takk ba nga xamante ne lay nekk foofu mooy ëpp li nekk ci biir bis bi lu tax ñuy romb mën a jóge raison ba dem raison corruption te ku ne xam na ni oto dañ ko liggéey ci base équilibre oto buy daw nekk ci vitesse dëggantaan oto bi mën naa bañ a peese sax juróom wala fukki kilo ci kaw tali bi oto bi di daw soo ko ne woon oto bi ban poids la nekk oto bi suy daw 100 à l'heure nga ne ko oto bi ban poids la diis ci yow mën na leen ni 5 kilos wala 3 kilos wala 2 kilos ça dépend ci oto bi oto yi bis yi li ñuy rëy bu ñuy daw vitesse dootu ñu diis ci kaw tali bi du tax parce que ngelaw li mooy supporter poids bi oto di daw ci équilibre comme avion li muy dawee ci équilibre dafa am largeur bu ñu ko def yaatuwaay bu ñu ko def am hauteur bu ñu ko def pour muy am équilibre boo tegaatee beneen jàllu bagage ci kaw boo xam ne moom oto bee tolloo oto bi sew na jëm ci kaw te yaatuwaay bi yokkuwul kon déséquilibre mi ngi dugg buy virer wala muy manœuvrer loo xam ni oto bi dafa retourner wala yu demee noonu su fekkee day ralentir mën na koo def mais bu nekkee ci vitesse excès de poids bi féete kaw dafay daal di bëgg a dem su bëggee dem li ci suuf du ko mën a téye parce que oto bi ci boppam nekkul moo dëju ci tali bi mais ay pono ñoo ko relier ak tali bi pono yooyu suuluñu leen ci biir tali bi ñoo tege ci kaw tali bi su oto bi day dem pono yi duñ ko mën téye te loolu ñi ñuy romb ci tali bi ñu koy gis lii may wax ni noonu lañ ko xamee ni ñoom dañu leen formé ci loolu lu tax ñu bàyyi gars yi di romb corruption
li nga xamante ne mooy oto yi dañ leen di modifier fépp ci oto yi boo gisee dem maa ngi dégg góor xuma di ko wax dem ci TFM ne oto yi am na oto yoo xam ni buñ la rombee guddi di daw da ngay defe ne yëngu leen mooy la romb da ngay defe ne dancing la effectivement am na raison lu tax ñuy romb policiers yi kenn du leen wax dara corruption moo tax la moo tax ñuy fekk jeune boo xamante ni maanaam 25 ans la wala 30 ans wala 35 ans ñu jox ko permis transport en commun te boo ko tegalee code de la route laaj ko ci 5 questions mu gàkk du la tontu lan moo waral loolu corruption moo ko waral lan mooy waral nit di am permis te jàngul deful auto école jàngul fenn école mu ñëw question yi ñu koy fay poser formulaire bi dara du ko ci remplir ba pare am permis corruption moo ko waral suñu réew mi li fi am yu garaaw yépp corruption la léegi nag dañuy bàyyi corruption bi mu ne tëdd fee di nelaw ñuy rechercher wala ñuy wër ay coupable faneen di wër ay solution faneen solution problème ci réew mi yépp du dara lu dul jële fi corruption kese combat bu difficile la nag waaye képp ku toog ci nguur gi am fitu jële fi corruption boo fi jëlee corruption Sénégal développé parce que lépp loo xamante texte bu ñu war a bind la ak règlement bind nañ ko ba pare fi Sénégal amul dara lu bees lu ñuy bind lépp bind nañ ko lu ñu war a def ak li ñu ko war a doxaleeg règlement yi lépp bind nañ ko ñu pare ñun ñëpp ñu juboo ci nañ jël ay nit comme ñun kenn ku si nekk si ñun mënul dem sa moroom di ko topp ne ko ndax yaa ngi respecté règlement nañ jël ay nit ñoo xamante ni ñun ñëpp ci suñu tur la ñuy waxee ñu leen di fay salaire ñu tudde leen ñooñu état boobu nag ñun ñu jëlaat yeneen nit ñu tudde gouvernement pour ñu diriger état ci biir loolu nag ñooñu jël ay yeneen nit ci suñu biir nit ñi nag la ñuy dénk li nga mooy jëm ci sécurité nit ñi ak seeni bien maanaam seen alal ñooñu dénk sécurité boobu nag état bi war a am beneen équipe boo xamante ni ñoom ñooy topp di contrôler ñooñu ndax liggéey bi ñu def ñu ngi tege ci yoon ak tam doomu aadama itam di contrôler seen bopp parce que jamono bi ñu toll jamonoy nouvelle technologie la kenn ku nekk yaa ngi caméra te caméra moo gën a wóor ay waxi neen bu fekkoon képp ku def corruption suñ la filmer preuve corruption buñ ko déposé ka def corruption bi dañ koy sanctionné kon léegi mu jóge fi bu ngeen fàttali ko amoon na benn homme de tenue bu jàppoon benn oto bu def ay xale yu jigéen ñooñu ñu di négocier mu bindal leen attestation ñooñu di wax moom ba mujj ko jox xaalis mu bàyyi attestation ba ku jigéen ki ne ko waa léegi attestation bi nga bindoon ba pare léegi lu ñu koy def mu ne ko indi mu jox ko mu sex ko yeeyu ko ndekete boobu ku jigéen ki bi ñu koy laaj lool mi ngi yor téléphone di ko filmer waaye mu pare posté ko ci Facebook ku jigéen ko ñu jàpp ko ne ko parce que lu tax mu filmer ak policier di ko posté Facebook bien sûr dañ ko war a jàpp parce que loi dafa tere que filmer doomu aadama te yëgul ni yaa ngi koy filmer ba pare di ko publier filmer gi te yëgu ko rek dañ ko tere parce que fépp foo def caméra de surveillance moo xam kër la moo xam garage moo xam bureau moo xam fépp fu mu mënti doon da nga fa war a taf benn étiquette wane ni fii dafa am caméra surveillance loolu loi bi tëral dañuy tere ku filmer nit te yëgul loolu ndaw si dañ ko war a daan parce que filmer na policier bi te policier bi yëgul ni mi ngi koy filmer ba pare mu posté ko mu nekk ay délit waane ndax dañoo war a jàpp ndaw si ndax délit yooyu mu def rek te délit yooyu muy def maanaam feeñal leneen lu gën a garaaw loo xam ni agent bi moo ko def muy agent corrompu la mais agent boobu dañ ko déplacer yóbbu ko faneen loolu mooy li nga xam ne moo am fii ci réewum Sénégal ñenn ñi naan ko ndumbelaan looloo fi am muy dañuy jàpp nit ki sàcc gaz donte sàcc gaz baaxul sàcc si boobu moo baaxul wala nit ki sàcc téléphone baaxul ba sàcc boppam moo baaxul ñu jàpp ko àtte ko tëj ko wala ñu jàpp ko déféré mooy ñu yóbbu ko tribunal procureur bi xool ni kii daal na dem tëdd di prison ba heure bu ma amee temps pour àtte ko ba heure bu dossier am egsi parce que dossier dafa bari te procureur yi nee nañ bariwul léegi-léegi ñu woo ko bu ñu ko woowee war dañ ko war a àtte mu ñëw ñu renvoyé waat ko léegi-léegi mën nañ ko def nit ki mu tëdd def atub yàlla wala ñaari at bu dee nag ñi nga xam dañ leen accusé dañoo sàcc ay milliards fii ci réew bi Sénégal moom dañ naan nañ xool muy dem di ñëw nañ def enquête ñu convoqué ko nañ ko xool kii mais day ñibbi këram dañuy xool voilà ñuy xool di xool bu fekkee da ngaa ne koo xam nag jubóowoo ak gouvernement bi fi nekk bu ñu xool fa ngay mujj xam ko mooy dañ lay mujj denc bu dee da nga ànd ak gouvernement bi dañ naan dañuy xool ba jékki-jékki dootuñu xool bu jékki-jékki nit ñi gis ni mbir ma kenn xoolatu ko
loolu mooy réalité moo fi am te li may wax du man doog maa ko xam maa koy wax ni mais yéen ñi di ma seetaan ni ma ko xamee ngeen ko xamee. bu ko defee ka nga xam ne nag moom àndul ak gouvernement bi te sàcc na ay milliards buñ ko yóbboo utal ko néegu boppam ca kaso ba tegal ko fa télé tegal ko fa ventilo muy seetaan télé yi di xam li xew di yor ventilom di upp di yor ay journalam di lire ñu indil ko fay livre yu bari muy lire am daanaka prison ba genre noppaliku kaay lay nekk ci moom sax moom temps wu ni mu waroon a lire te amuloon temps ndax nekk di jaabante mu mën koo lire voilà lu bari lu amuloon temps def ko ci biir sam profité fa def ko ñu bari bu ngeen seetloo buñ duggee prison fa la ñuy bindee livre parce que ñoo amoon envie bind livre amuñu temps parce que ñu ngi nekk suba ngoon ci activité ñu tëj leen benn ñetti weer ñu génnewaale livre parce que tëj ga da leen dimbali sax pour ñu bind livre tellement conditions yi ñu leen def dafa baax. ñi nga xam nag dañoo sàcc ay téléphone wala ay gaz wala ay et cetera ay sew sooxan yi bu ko defee ñu dem dank leen foo xam ne ay téeméeri nit wala juróom fukki nit wala ñaar téeméeri nit ñoo fay nekkandoo nga xam ni waaja peut-être njuumte la defoon sàccub téléphone ñu waroon koo jubbanti ba nga xam ne bu génnee dootul sàccati téléphone waane dañu ko tëj foofu boole kook ñoo xamante ni leneen lu gën a garaaw loolu lañ def muy waxtaan ak ñoom di jonjonte ñoom nekk ak ñoom 1 an bañ xaritoo ñu xëy bis bàyyi ko mu génn kooku yu bari ci yum doon def nettali na ko mu daal di fay jël ak coppeeku nekk wuyu bu génnee loolu mooy li nga xam moo am fii ci Sénégal ba pare gisoo benn action bu ci état jéem ba pare li sëpp duñ bëgg ko wax waaye nag réewum Sénégal dañu xam benn affaire réew mi kenn si ñun moomu ko ñun ñëpp dañ kaa bokk suñ jëlee ay nit dénk leen réew mi ñu war a teg réew mi ci yoon ñu def corruption bu ñu amul ñun pexe dem dindi corruption bi tamit lii ñuy def nii kenn mënu ko teree def muy lan muy dénoncer corruption bi gouvernement Sénégal état Sénégal ñi ngi leen di demander corruption bi am ci réew mi nañ ci taxaw parce que corruption moo indi accident yi corruption bi moo indi woon la amoon ammoniac ba explosé woon port yéen koy fàttaliku accident Sonacos bi ci ñi nga xam ni fàttaliku nañ ko corruption moo indi bateau la Joola parce que defoon nañ ay rapport wane ne bateau bi waratul daw ammoniac ba fa mu nekkoon port defoon nañ ay rapport ammoniac fii dafay war a jóge waratu fee nekk ñu bàyyi ko fa ba mu indi jëye bateau bi waratul woon daw am na ay rapport ñu bàyyi ko ba bateau bi di daw ba suux hôpital ba li nga xamante ne moo nekk Tivaouane liire fañ nekk condition ya baaxul woon xam nañ ko négliger nañ ko installation courant bi xamoon nañ ni baaxul dañ ko war a dindi ñu koy négliger ba mu tàkk lii nga xamante ne te mooy ñaari bis yi mbëkkante chauffeur yi doon dawal ñoo def négligence ñoo mbëkk ñoo nelaw peut-être moo xam waaye lu nekk ci ginnaaw mooy ay bis yu warta woon a daw la di daw lu tax ñu doon daw parce que dañoo corrompre pour daw Sénégal mooy réew moo xam ni wala ne nga yor fi oto boo xam ne amul kayit oto bu amul carte grise amul assurance amul vignette amul dara ci yooyu ci ñu dindeekul yëpp amul ci dara benn kayit yow mi ngay dawal yoroo permis nga yor oto bi di daw ñu jàpp la doomay quelques jours ngay doxi say soxla loolu mooy réewum Sénégal loolu nag buñ bëggee réew mi am jàmm réew mi continuer ci jàmm réew mi di suqaliku yaakaar naa corruption il faut ñu fexe ba jële ko fi accident bi metti na ñi ngi jaale Sénégal yépp di ñaan yàlla ñi ci ñàkk seen bakkan yàlla xare leen àjjana yàlla jéggal leen seen bàkkaar xare leen àjjana di ñaan tam ñi nga xamante ni seeni mbokk ñoo ci des yàlla may leen xol buñ ko muñe ba pare ñooñu ñu su bari peut-être ñu nekkoon ay responsable nekk ay borom kër am ñoo xam ne peut-être seeni kër ñoom ñoo ko géré woon ñoo doon daw dépense boo demee sa jóge bi ñu jóge Tamba doon ñëw fi jóge fi dem Tamba et cetera ci liggéey lañ nekkoon commerce et cetera loolu ñu si am ñu koy yore seen njaboot ci ay négligence ay chauffeur yoo xam ne peut-être sonn nañ wala lu nekk mën naa nekk lu ne mën na bañ a nekk leen daw kese parce que am na ci ñoo xamante ni chauffeur ñoo xam ne dañuy tux yàmba am na si ñuy drogué wu yépp a ngi si biir waxuñu accident bi loolu la mais accident yi boo leen boolee général am na yoo xam ne nelaw la am na yoo xam ne focc volant la am na yoo xam ne wuyu téléphone la am na yoo xam ne drogué la yépp a ci am te loolu yépp après nga oote ay nit seen dund te nit ñoo nekk ay responsable nga bëgg a taxaw après ñu ne non accident yi dogal yàlla la nga defee ne lii yàlla dogal na ko déedéet yàlla dogalu ko de ñaari bis ay nit dugg ci dox seen soxla yàlla jël ñaari bis yi mbëkkante nit ña dee yàlla dogalul loolu kan moo ko dogal ñun doomu aadama yi ñoo ko dogal dañoo war a xoolaat suñuy doxalin ñoo war a bàyyi corruption bi ñoo war a bàyyi sàcc bi ñoo war a bàyyi tappale gi xar dafay weesu mbote réew mi bu ñu bëggee mu développer corruption bi réew mi nekkee corruption bi ñuy gis teg ci suñu bët muy homme de tenue yi laaj xaalis ci réew mi te muy dëgg te loolu la ñuy def
ak corruption bi ñu gisul muy xew ci biir bureau yi ci biir administration bi fii ak jugu fi réew mi du développé ak ku ko munti yor Macky Sall Ousmane Sonko Khalifa Sall Karim Wade ak keneen ak keneen ak keneen ku munti yor réew mi te corruption bi am fi ay reen amoo fitu déjjati ko taal wala déjjati ko sànni installé fi li nga xamante ni moom mooy njub ci wàllum contrôle li jëm surtout ci administration ak service yi nga xam ñoo yor sécurité ñoo yor défense réew mi ñoo yor koom-koomu réew mi ñoo koy saytu ñooy contrôler texte yi ñu teg ku ko respecté xayroon ku ko respecté wul ñu rëq sa ndigg te bañ cee yërëm kenn maa ba pare ba maasale ci ñëpp tolloo si ni ñu koy appliqué ci loi fii ak loolu defuñu ko ak ku si mënti yor réew mi da ngay sonn rek mais réew mi du changé loolu mooy li nga xamante ni message jaare wuñ bëggoon a wax la ci li am naa vidéo xam ni programme woon nañ ko def tey mu Top Secret lundi dañ koy bàyyi ba lundi bii di ñëw incha allahu rabbi kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di masawu waat waa Sénégal di masawu waat ñëpp ñi nga xamante ni seeni njaboot des na ci di leen ñaanal yal na yàlla wuutu ñooñu liñ leen doon jëriñ yal na fa yàlla wuutu indil leen lu remplacer loolu loo xamante ni dinañ mën a muñ liñ ñàkk ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf